asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp xam naa ne Diomaye moom député yu bees yi war na leen a jëndal diw ndax gis naa ci député yoo xamante ne nii ci assemblée bi dafa mel ni sunguf meew lañ tuuroo wala fariñ ñoo nga weex tàll ay député yi dee leen diwu ministre yi dee leen diwu waaye en tant que ministre en tant que député boo rombee day mel ni soo ko sim nga doon liggéey weex fur ma laaj leen ñu naan non premier salaire du góorgóorlu quoi dañuy xaar premier salaire bi quoi ay waay jëleen jënd diw waay yée jibi de tuuti ma daw loo ma tegoon pour man sama maama dekki ancien combattant du ma la déet de jamono yi ñoo xew de delloo nga leen jukkal de kaay ma xamal la de xam nga Sénégal la dama lay wax benn affaire Sénégal dafa am période boo xamante ni simbakat yee xew am période boo xam nawetaankat yee xew am période boo xamante ni jour yee xew waaye jamono jii may wax ak yow ancien combattant yee xew de da nga naan ñoo xewati Caaroy 44 de la ilaha illa ay waay tudd nga ay jàmbaar daa war nañ leen rendre hommage waaye bii dafa raw tudd nga ay jàmbaar bii dañu invité ay président invité anciens combattants yi invité combattants actuels yi coola ni kur c'était symbolique ba pare daw yaram nag man année bi ñu koy def sax dafa yàgg ci man ñii chaque 2 mois war nañ leen a delloo njukkal dëgg la dañ leen a war a delloo njukkal bu ñuy wax jàmbaar tigi mooy les anciens combattants te kaay ma xamal la moo indi loolu waaye du baax tubaab ba bon tubaab bii yàgg na ñuy noot de moo tax man waxuma ci tukki dara du ma xalaatee ñii rek noot dafa yàgg ci suñu réew moo tax na ñu war a jóg defar suñu réew nag xanaa xamoon na lii da xala lu koy faj mooy ñu defar suñu réew ba tubaab bi ku dugg suñu réew duñu xeeb kay te bañ a def lu ñuy xeebee comme ay tuur mbalit ci mbedd saltel tam sa kër maanaam di def lu la neex ci tali bi wala ngay wax lu la neex yooyu yëpp dañ ko fi war a di ak sauvage yooyu waaye nag jibi boo waxee loolu waaw war ngaa wax ci blessé de guerre yi dëgg la ñii demoon di défendre sa drapeau réew ñenn ñi ñàkk ci seen i cër ñii ñàkk seen i tànk ñii ñàkk seen i loxo gis nga ñooñu dinañ leen war a nu mu tuddati yor leen à vie yor seen i doom à vie wutal leen ay cité wutal leen ay jumtukaay ndax kat réew mi taxoon ñu dem dëgg la am na ci ñoo xam ne ba léegi mënatuñoo liggéey ndax yoruñu ay loxo dëgg la ñii mënuñoo dox seen i soxla ndax yoruñu ay tànk ñii seen i bët yàqu na fa te réew mi leen taxaw na jóg. xam nga yow laago yooyu nga gis. am na laago yu ko gën a metti ñi nga xamante ni ubbi dafa romb seen nopp na seen xel dem dañuy tëdd boo guddee attaqué seen jabar ni à l'attaque rek dóor teel am na suñu bare ñoo xamante ni farantoon doon seen jabar. mbaa xam nga ne jibi ci yoon buñ ko tegee ci yoon dëgg. ñii mérito nañ chaque fin de mois ñu fay leen ni ñuy fayee doom ñeneen ñi. dëgg la ñii mérito nañ ay cité ñii mérito nañ ñu tabaxal leen jox leen ñu dëkk duñ fay courant duñ fay ndox ndax loxo mooy liggéey. dëgg la tànk mooy liggéey. dëgg la bët mooy gis. dëgg la lépp boo ko ñàkkee ngir sa réew. sa réew war na laa delloo ñu baax na wax nga wax joo xamante ni lii mooy dëgg. yàlla na ko sunu président de la république dégg yàlla na ko sunu premier ministre mooy dëgg de. ñu ngi leen koy ñaan nag. mooy dëgg de. ñu ngi leen di ñaan ngeen taxawu ñi nga xamante ni mooy les blessés de guerre. billahi ak ñi nga xam ne maanaam seen xel dañ koo ñàkk ci guerre bi. ndax itam wax dëgg ne xaaral défendre sa drapeau réew. amul lu ko gën a kii. maa la wax loolu te yaakaar naa sax waaju baax. loolu tàmbali na. waaw. macha allah boo rombee ci bus yi. di nga gis ay code QR yu ñu teg yii Orange Money la yii Wave la. ngir lan nga scanner daal di dimbali blessé de guerre yooyu. kenn ku nekk ci ñun. mun ngaa def loolu. léegi loolu yëpp am na léegi. maanaam boo bëggee dimbali ñi nga xam ñooy blessé de guerre da ngay jël sa portable rek daal di scanner yónnee leen xaalis. mais pourquoi état mënta tibb lu rëy def ci. état bii man daal cité ay cité laa bëgg ñu tabax leen ay cité. c'est que waa ju baax nag kaay de. waaw ñii bëgg nañu dimbali am nañu yéene bi. waaw mais dañ fi fekkul dara. quoi. dara luñ jëndee ciment amu fi. luñ jëndee fer amu fi. ku yóbbu loolu. bon
yaa ba ñoom seen biir la de jaaw. déedéet du seen biir kay am na ko yóbbu loolu kay. am na ko yóbbu bon xool jëlal ma. ah non vas-y. ah ñu ngi woon ci débat bu am importance. non c'est vrai. ñu ngi woon ci débat bu am importance allo oui. allo waaw. kooku. son bi ngay déglu neex na Dame Lo Siré ak kooku kan la. lay ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay. jënjëng. waaye mais kii kan la. Marème Faye Sall. première dame ba woon. naka mu. ah ba tey waaw ba tey waaw ba tey yaa ba tey. ba tey yaa nga fa waaw. ça va naka yi tey Marème Faye Sall kontaan nañ ci yow waa réew mi kontaan nañ ci yow. jërëjëf ñu ngi koy kii nam nañ ko de. ah nee nga may ko crédit mooy signalé. waaw. ah pour natt bi jabaru Jomaay yor boole ci jabaru Sonko yow da nga cee bëgg a bokk ñaari loxo benn bi yow benn bi ki si des président Macky Sall Macky Sall day bokk ci natt boobu muy ñaari loxo ay waay waaw baax na dinaa ko wax jabaru Jomaay ji dinaa ko wax. ay waay adduna doy na waar de. dem ba président di bokk natt. ah man lii mënuma ko gëm. adduna amul solo. lii mënuma ko gëm. adduna amul solo. jibi yaa ngi woon fa am solo. adduna amul solo donc daal yëf yi daal. waaw ku baax. waaw. maanaam ba nu xoolee gis nañ ni daal. waaw wax dëgg ne xale réew mi. bu ci waa réew mi yëpp dugalee seen loxo. réew mi dem. dëgg la. loolu daal la ñu gis. dëgg la beneen bi si toppit mooy ki nga xam ne mooy ministre de l' agriculture mooy ci wàllu xaalis rek. agriculture mooy xaalis. waaw agriculture xam nga ñoom baykat yi. waaw yàlla dafa dogal ministre bi nga xam moo yor wàllu mbay mi. waaw booy xool daanaka financement yi Sénégal doon jot. waaw waa FMI waa Union européenne ak waa USAID ak ñooñu. organisation étranger yi. ñu ci bare dañ ni léegi seen xaalis dootul dugg ci Sénégal. maanaam dañu restreindre lu bare ndax nee nañu kat. xaalis bi ñu fi jotoon a lebale. lu ci bare dañ ko dafa nax saay kenn xamul fu mu dugg. waaw mais jibi ñi kan lañ ko jox xaalis boobu. xaalis boobu nag ñi fi nekkoon lañ ko joxoon léegi nag ñii fi toog nee nañu ñi fi nekkoon ñoo lekk xaalis boobu. xaalisu gerte gi. waaw moo tax fi mu nekk nii président bi nee na ki nga xam mooy njiitu réew son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. waaw moom nee na nanu def audit yi nu mu gën a sore maam képp ku lekk fukki dërëm ci alalu réew mi na ko gox. ba ci wàllum gerte mi mbay mi. lépp léegi nag comme financement yooyu amul. waa DER ci boppam. waaw nga xamante ni suñu yaay ju baax joojoo ko yor. waaw te nekk ca Diourbel. waaw yaayu Sonko. waaw moom ci moom moom dénk DER moom yëkkati na téeméeri million. Aïda Mbodj. soxna Aïda Mbodj. yëkkati na téeméeri million. waaw woo ki nga xam mooy ministre de la culture bi mu ko wooyee sax ministre de la culture ci kersam nee na ko garaawul. xaalis bi garaawul lan duñ téye. non mais xam nga moom nitu kersa la. kersa ba ca ñu lay 100 millions ngay kersa. non ñëw na ba gis 100 millions yi. jóg na la demaat Aïda Mbodj dab ka. ak 100 yi. ak 100 millions yi. def ko ci benn ëmb bu bële. ci Lagos la ko def nii benn kiiwu Lagos man loolu maa gis. Aïda Mbodj mi est-ce que bàyyi na PDS. ëmb bu bële. ëmb bu bële. loolu bu bële PDS la de. waaw mais loolu du si dara xam nga tamit loolu du dara xam nga tamit loolu ça n'a rien à voir. bi mu ñëwee bu daal koy jox. waa ji aussi nekk ku baax ministre bi jël ka nag bi mu ko jëlee nag ci la ko wax ne que incha allahu rabbi fu mu war a dugg dina fa dugg te lépp lu ci am dinaa la rendre compte ndax itam yow gis nga ni mbay mi ñoom it def nañ ci ay jéego yu am solo. waaw def nañ ci ay jéego yu am solo wuy ko. non nekk ci mbay mi. wuy ko non ji bi yaa ngi woon ci gerte. parce que ci li ñuy nekk mooy. waaw gerte gi booy xool. daaw 200 francs lañ ko doon jëndee waaye ren moom ministre bi mi ngi ko jëndee 300 francs. loolu lu rëy la. waaw loolu ba pare ubbi na usine Sonacos yëpp. waaw moo tax moom bi ñu ko joxee 100 millions yi daf ko mérité. waaw daf ko mérité wax dëgg la. alors yooyu man moo ci amaloon 20 millions rek. kooku sëñ bi doo yokk baat bi tuuti kilifa gi. président assemblée nationale. ah kooku kan la. wala El Malick. El Malick la wala. ndeysaan. waay borom Jolof waay. Moustapha Niass. ci Niass Koumba Abdallah.
sa sët yi namm nañ la. wallaay. sa sët yi namm nañ la sa ñaari sët yi namm nañ la. ndeysaan billaay. naka waa kër ga ñas. ndeysaan. ak baax yaa baax. kenn du moom. sa waay xam naa ne gëj nga koo dégg wala yéen a ngi déggante ba léegi Macky Sall sa doom ji xamoo Macky. nee na ndax Macky marque la marque. mag la moo tax. dafa waaw. déedéet Macky du marque de. sa waay la mooy fi nekkoon président fii Sénégal. nee na réew mi ku tudd Macky mosu koo jiite. Senghor fi nekkoon Abdoulaye Wade ak Marème. jigéen mosu koo yor de. ak Marème. waaw ñu ngi jégalu mag la non est-ce que mën naa sori ci moom ci ay wax te maa bàyyi noonu. waaw ñes yal na yàlla defal ko dinañ fa ñëw wax waaw dinañ ñëw kër ga. waaw dinañ ko seet si. waaw guro waaw baax na. waaw nee nañu daal ko guro. waaw mag la. waaw mag la. mag la. ñes seet tamit lépp lay wax. nga ne ma xamu man. non xamu ko xamu. mag loo ci mën mag. ba pare kaay ma xamal la. ba pare na ma doom bu ngeen ñëw bu leen ma fàtte mosum guro de. dégg non moom kay dañ koy jënd guro ba mu baax. kaay ma xamal la nag ci ay wax ci li ma dégg. mu ni boo gisee mu yàgg ci nguur du dara du doon seeral waajuram bu jigéen. nee nañu waajuram bu jigéen. maanaam placard bi nga xam moo sës woon ci lalam. daka daan duy ay billets yu bees tàq. bu billet demee ba màggat Moussa di koy changé ni ko yaay booy yow billets yu bees rek nga yelloo. looloo tax mu yàgg ci moom. allah ngërëmal yaay ay ngërëmal yaay waaye Moustapha Niass nga yàlla wax la ko tey moo tax kenn mënu ko dara. ku baax ngi nii. laay kenn du moom ku baax kenn du moom ci réew mi. waaye nag gis nga ku baax. waaw. li nga xamante ne nag léegi nag mooy li jëm ci wàllu maanaam infrastructure yi. mooy. tali yi. waaw. front de terre bi ubbi nañ ko. waaw. waaye am na ci ay mbir yoo xamante ni. préfet bi nee na moom dina ci jël ay ndogal te ndogal yooyu dana rentrer en vigueur le 18 incha allah. préfet ma wax loolu. waaw. baax ma jël kii. jëlal. allo waaw. kooku soxna sëñ bi waxal ndànk sa da nga xaw a bar de. waaw kookal la. waxal ndànk da nga xaw a bar. kookal la. Modou baykat. baykat Modou baykat. nee na mi ngi sant ministre de la culture. mu yor wàllu mbay mi. ak financement yooyu ñuy wax. ministre de l' agriculture la de l' agriculture. waaw. ministre de l' agriculture. déet boo defee loolu def erreur de. nee na. nee na ñoom seen dëkk ma ngay tawaat. double nawet lañ am. nan la ñuy def ba financé waat leen gerte ñu bay ko. taw bi du taw nawet de taw sedd la. wallaay ëgg boo la fi jiwee gerte de fi mu nekk caaf ngay récolté de. mbaa gerte suukar lii ëgg la. bul jiwaat mukk bul laaj. kii fan la jàngee bay. dëgg la ndeysaan dëgg la. nee na ma ngay taw ma ne ko lii du taw nawet de. ëgg la. ëgg bii de boo ci jiwee gerte. da ngay récolté caaf. kon kii xamul li xew. yàqoon na ko bu yàgg. laa illah mbaa xam nga ni jamono jii may wax ak yow. waaw. am lépp lu jëm ci wàllu corruption ak yu demee ni ki noonu. gendarmerie nationale ñoom it génne nañu communiqué. ay. nee na bis ni ki tey. maam ñi taxaw ci tali bi gendarme yi taxaw ci tali bi. ñoom dañ leen sant rek pour que ñu bàyyi oto yi di daw ci jàmm ak salaam ak ñu fexe ba nga xamante ni yoon yi dana ratax. waaye ñoom laaj ñu leen ñu xool ay permis wala yu demee ni ki noonu loolu nañ ko bàyyi policiers yi. waaw loolu moom communiqué boobu génn. man na fi mu nekk nii Thiaroye 44 jamono ji tey dañu organiser waat beneen kii festivité boo xamante ni maanaam gën a delalaat xel yeeg yooyu. man na dama dem ni leen ancien combattant la man boo ma xoolee rek yaakaar ni mag laa. waaw man loolu laa dama ne ancien combattant la. après ñu ma ci nga laajee yan guerre nga demoon yan guerre ngay wax. man leen demoon naa Hiroshima. Nagasaki. ak kii ak guerre Golfe. dama nga koy. waaw demoon naa guerre Golfe. man yooyu ay bërëb la rek ay bon loolaa leen wax. waaw gëmloo leen loolu quoi. mais na yem suñu diggante dégg nga. léegi da nga bëgg a dóor ci ancien combattant yi. waaw non du dóor sax mais bon xam nga ancien combattant yi ñi ci manqué dafa bari te ñun réew ñëpp. yaa woo xol. non xaaral dama lay wax. yaa woo xol. non du loolu. moom fenn fooy dóor a ful ci ay ancien combattant. non taxaw dama lay ñu doon défendre yàlla da ñu génn àdduna. non da ngay dóor ci kaw néew yooyu. xaaral ba expliqué. da ngay diw ci kaw comprendre yow comprendre ko
ñoom tubaab bi 80 la déclaré mel ñaaw na. non léegi dañu déclaré. ñii ñi nga leen war a delloo njëkkal waaye ngay dóor ci seen kaw. bàyyi leen ci dóor ci ku sonn. bàyyi leen ci di dóor ci ku néew doole. comprendre bàyyi leen di jël turu jàmbur di ci dóor ñii sa baay da leen ñii défendre nañ sa baay côté bu ne. défendre sa maam côté bu ne. bu sa maam dundee tey Sénégal am jàmm ba tey jii grâce à les anciens. dañu déclaré 80 la nar a fay te 245 boo génne ma noq la. parce que li ngay def non non. oui ba c'est que dañu déclaré 80 te 245 anciens combattants yaakaar naa ëpp na sax loolu.